tax sallallahu alayhi wa sallam ne kullu mawludin yuladu ala alfitra wa innama abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi maanaam ñoo koy def yawoot ñoo koy def nasraan ñoo koy def majjoos ñoo koy def leneen lu mu mën a doon. kon suuf muy béréb bi doomu aadama yi dundee ak ñi ko doomu aadama def ak ñi doomu aadama fekkoon mu mel ni xam ne léegi mooy melal doomu aadama na mu war a mel xol kon nangu na lépp luñ ci indi. léegi kon xol lan a koy xamal yàlla lan moo koy jox ngëm ga am njëriñ ndax ngëm dafa bari xeet nit dana gëm lu dul dara nit dana gëm luy dëgg te amul njëriñ nit dana gëm itam lu koy alak nit dana gëm lu koy tax a texe ëllëg yooyu yëpp gëm gi ci nekk nan lay dikkee ci xolu doomu aadama ndax nit bu fekkee ne dañ koo bàyyi rek ak béréb bi mu nekk béréb baa koy melal na béréb ba mel noonu lay mel ndax doomu aadama bu ñëw ci àdduna bu tànn ndeyam bu tànn baayam bu tànn jamono jan lay ñëwee bu tànn réew ma muy juddoo bu tànn ñi koy yar bu tànn ñi muy jaxasool bu tànn itam ñi koy jàngal kon bi mu ñëwee ci àdduna yoon wu ne ubbiku na mu mën caa jaar ñu seet wan yoon lay jaar ana lan gannaaw béréb bi ci nekk am na lu muy gëmloo nit nan la nit kon fu muy jëlee ngëm ga am njëriñ ngëm ga nga xam ne mooy ngëmu dëgg ñaara fi nekk ku ñu jaarale yoon ak ku ñu bàyyi ku ñu def muhmal mooy ki nga xam ne dañ ko bàyyeeg béréb ba mu dëkk moo xam fa la juddoo moo xam daf faa teel a ñëw wala daf faa yàgg ne ko béréb ba melal kooku mooy muhmal nag moo ëpp ci àdduna moo ëpp ci réew yi ndax fépp foo xam ne amee wuñu diine l'islam ñi fa nekk muhmal lañu maanaam ñu ñu bàyyi rek ak lañ ñu doxee ñu doxale ko nañu gëm ñu di ko gëm nañu aadawoo ñu di ko aadawoo nañu mel bu ko defee nag doomu aadama xelam lay seet xelam dong ak bànnee xam ñoom ñaar la am ci ñuy wommat tumam bi xel dana sànq doomu aadama léeg-léeg mu wan ko yoon waaye bu dee moom kese du ko mën a wan yoon bu fekkee ne ànd naag ñi ubbi yoon wi xel dana ko guddee ca biir yoon bu ca xasee ba dugg waaye fépp duggagu ca xel mën na bu fekkee ne moom kese daf koy jëme feneen mooy xalaat ni wuute ay pas-pas ak la ñu gëm ñu gëm ne li ñuy wax hasard lépp lu am dafa dajante rek amul daal menn xel mu ànd ak kattan moo xam ne mooy doxal adduna xam ne dana laaj jaam ñi ëllëg ñu ko la ñu doon jëfe lu dul hasard rek men ñi góorgóorlu ba gëm li ñu tuddee providence ci tubaab di discuter valeur existence maanaam doomu aadama lu tax ñu di ko bind bañ ko bindee ndax bind bii mu bind ci àdduna buñ ko seetee am na njëriñ ndax jaroon na ñu bind ko wala jaru ko woon damay wax xalaat yi nga xam ne gëmuñu diine libre penseur yi ndax bind gi am na njëriñ wala amul njëriñ bind gi fu mu mujj ndax ak texeem la wala texee di la day mujj ci lan teg problème yi liberté maanaam xorriya ndax nit libre na wala liberul bu liberul ay jëfam amu ci benn responsabilité bu libéré noonu am na ko xalaat ne gis ne doomu aadama day dee ñu xalaat dee ak li muy indi ci koo xam ne du ñu fi diine diggante kon matérialiste yi ak spiritualiste yi kenn ku ci nekk ak say xalaat ak fa nga teg mbirum àdduna maanaam aalam bi nit nag digganteem ak yàlla lenn na fi dox mooy yonant jëm ji ñu ñoom ñi jox ko sens yi nit am ñëpp jox ko beneen boo xam ne yeneen ñi ci def amuñu ko mu tax mu mën a janloog malaaka mën a wax ak moom am bunt boo xam ne fa la ko yàlla toll mën koo sant ñi nga xam ne moom la war a sant jaam ñi mu xam ko dégge ko na mu ko war a dégge may ko kàttan ak xel mu mu jiitee nit ñi jaaral leen ci yoon woowu kooku la ñu tuddee yonent kon ñu gis ne xol moom lu doy waar la lu mën a yóbbu nit ndax li nga gëm rek ci la aju bu fekkee ne nit nee na la léegi tey bërëb sàngam alal ji du jeex fa nekk ku dem am nga gëm loolu aw yoon wi fekk ay reykat nit fa nekk sa ngëm boobu fu mu la jëmee ci dee ndax da nga gëm li mu dëgg naka noonu boo xamee ne li nga gëm
dafay loo xam ne lii ajiwul fenn sa moroomum jaam moo ko xalaat jaaral la ca ndax jaam bu mu doon dafa conditionné ci adduna ci bërëb ba mu nekk ak jamono ju muy dund ak xew-xew yi xaw ca lay jëlee lépp lu mu xalaat ba yàgg ci adduna nit day dem ba weesu ko xam ne dootu xalaatu dara ñu wàcc ko kon lu jógewul fa yàlla mënula dindi doomu aadama. diine nag tàmbalee ci al imaanu bil xaybi gëm kumpa ngëmu diine dafa tàmbalee ci kumpa mooy lan yàlla ëllëg te gisuñu ci dara gisuñu yàlla ëllëg lay xew gisuñu dara ñu gëm loolu fukk yoo xam ne lu ci nekk dañ ñu koy wax rek ñu war koo gëm mooy gëm ne yàlla am na gëm ne am na ay téere yu ñu wàcce ngir jubal jaam ñi wàcce ko ci ay doomu aadama yu ñuy tudde ay yonent ba doomu aadama tàmbalee am ci kaw suuf ba fu ñu toll doomu aadama yooyu fu ñu toll ci xam-xam ci civilisation ci la ñuy jëfandikoo fu mu mën a toll ñu indi diine ji tolloog xeli ñooña ak seen dund seen civilisation waxtu woo xamee ne dem nañu ba ñu weesu loolu wala njàngale mi yonent bi jàngale woon fàtte nañ ko ñu indi yàlla yónni beneen yonent mu indeti njàngale mu bees xam ngeen ne jamono yu nekkoon jamono ñuy gën a yàgg am na jamono boobu doomu aadama xamul këyit ba mu bind téere am na jamono boo xam ne doomu aadama xamul bind ba mu demee ba xam bind la muy jëfandikoo ci bind du loo xam ne bii lu mu mën a denc wala mu mën a dem ak moom di ko yor ci woyof la doon benn mu bind ci lu mel ne allo muy dàtt garab wala mu bind ci xeer wala mu bind ci der boo xam ne bi dafay yàqu léeg-léeg daay yi daan tàkk di leen dàq bu ñu ko mën a yóbbaale ñëw ci ko fa léeg-léeg mbënn yi daan bënn ndox mi di leen dàq fa ñu nekk amuñu ay dëkkuwaay yu am solo mu daw wacc fa loola ba tax yonent yi daan ñëw li ñu daan jàngale daan gaaw a raaf yàlla di yónneeti yeneen i yonent fu mu toll di ko def ba mu agsi fi mu toll ngeen gis ne doomu aadama maanaam nit ci kaw suuf dafa tàmbalee ci njëlbéen mel ne tey bu ñu ko jàppee si jëmmi kenn ba muy xaleel dem ba di nekk waxambaane dem ba wees foofu di mag mu ñor xom dem ba nga xam ne àgg na fa mu mën a yem diine yi itam bu ñu leen seetee noonu la ñuy dikkee doomu aadama diine yahood bi njëkk ñëw ci diine mooy diine ji tolloog bi doomu aadama nekkee ci ndawam ci xaleelam nga xam ne amagul lu bari xamagul lu bari fii la xelam toll mu indi nit di ko jàngal la nga xam ne moo tolloog xelam ndax xam-xamam dëgëragul kon mu mel ne tey bu ñu ko seetee ci enseignement ñu ne enseignement primaire moo tolloog diine yahood bi humanité maanaam insaniye doomu aadama ci kaw suuf màgg na ba wees foofu tolloog enseignement secondaire mooy diine chrétien booba chrétien yi diine ji ñëw fekk ci doomu aadama toll ci ak xelam ak xalaatam ak civilisation ak am-amam ak jëfandikoom yëpp mu tolloog foofu ba mu demee ba doomu aadama wees foofu mu xam ne lii mënatu koo jëriñ dara mu ngi mel ne liir boo xam ne dañ koy nàmpal mu dem ba weesu meew ñu di ko jox ruy mu dem ba weesu ruy ñu war koo jox yeneen i ñam léegi doomu aadama àgg ci fi ñuy wax maturité moo di ak ñoram l'islam dikk diine ji nga xam ne moo gën a mat moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man ni ma demee ci yonent yi maa ngi mel ne ab tabax boo xam ne ba ma dikkee dama fekk ñu teg mool yi ba mu des benn wet goo xam ne benn mool tegewu fa man mooy mool yañ ko mottalee kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di Muhammad ba mu dikkee nee na beneen yonent dootu ñëw sama gannaaw ndax léegi doomu aadama ñor na ñor goo xam ne am na civilisation boo xam ne xam na loo xam ne dootuñu dem ba dépassé diine ak fu science mën a dem daana dem ba àgg ci ni mu misaale loolu kon mu di jëriñ doomu aadama te di li nga xam ne mooy lu jiitu ci lu mu soxlawoo fii wala lu mu ittewoo moo di wéral ngëmam ngëm nan lay wéree moo di dogu ngëm boo xam ne nit ki dañu ne ko rek yàlla kat am na mooy buur bi sàkk jaam ñi ku ko jaamu da nga texe ëllëg ku ko jaamuwul da nga lakk na mu gën a simple na mu gën a yombe nga xam ne gone gu ndaw sax boo dee wax ak moom loolu dana xam ne loolu na mu demee loolu nit ki daal di koy gëmee noonu rek moom lañ tuddee imaanul ajaïs la ko arab yi wax maanaam ngëmut màggat ñu jigéen ñi duñ ne lii lu tax duñ ne lu ko waral duñ ne loolu kon bu amee lu tax nangam yooyu yëpp seen xel bi ci nekk lañ leen wax rek la ñuy daal di nangoo noonu moom la tubaab bi wax la foi du charbonnier ngëm googu ngëm bu wóor la goo xam ne amul dara lu ci wàññiku
fekk ne ngëm la goo xam ne ànd naag tuuti ci réer nag waaye réer googu du ko lor ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na am benn waay boo xam ne dafa juñoon war a kaafaara ndax la mu juñoon du dëgg mu war a kaafaara ñu ne ko da ngaa war a goreel jaam boo xam ne bu gëm la jullit la fekk mu am benn jaam bu jigéen ñu di ko laaj ndax gëm nga wala gëmuloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gëm nga yàlla mu ne ko fu mu nekk mu ne ko ci kaw asamaan yonent bi bàyyi ko noonu xam ne foofu la xam-xam toll waaye ku ne xam na ne yàlla amul bërëb buñ ko mën a teg ndax yàlla ëpp na bërëb ndax moo jiitu bërëb boo ne ma nga fa moo bind bërëb ba kon ba mu bindagul bërëb ba fu mu ne woon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom bind na li mu bind lépp te mu ngi nekk na mu nekkee woon ba mu bindagul dara kon bu mu bindee soppikuwul daraam soppikuwul al istiwaa ala al arshi leneen la loo xam ne mën nañu dem ba àgg ca ci waxtaan nga xam ne kon imaanul ajaïs yi dana wóor fekk na nag dëgër gi ci war mooy bu fekkonte ne adduna bépp daje nañu démontreel ko wala ñu indil ko ay xarbaax wala ay kéemaan pour gëmloo ko ne lii nga gëm kat du noonu neneen la dana daal di dangi deng ca lañ ko waxoon ndax ñi ta ñëwoon rek wax ko léegi bu keneen ñëwee rek wax ko gëm ga mën naa dañ loolu la ñuy wax ne ki nga xam ne dafa gëm ngir kaawteef bu ki koy gëmloo def bu keneen ñëwee weddi la koo ko defoon bu njëkk indi kaawteef bu ëpp ba kee defoon day daal di weddi ni nga xamee ne bu yonte yàlla Muusaa alayhi salaatu wasalaam sànnee yet bi mu nekk jaan wala mu sànni doj mu nekk wurus ña gëmoon bi Saamir yu ñëwee tabax yëpp wurus muy naññ di dox dañoo mu ne leen kii mooy yàlla moom la Muusaa seeti dafa gëlëm gisu ko dajewul ak moom ñu daal di jaamu yëpp wa ndax kawteef la leen Muusaa wonoon loolaa leen gëmloo woon ba Saamir yi dafay kawteef itam ñu daal di nangu loolu ñu ne moo tax imaanul ajaïs dëgër na waaye ci kaw ñu sàmm ko loolu moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aksaru ahlil jannati bun wa innama illiyuuna li ulil albaab ñi ëpp ci waa àjjana mooy nit ñi nga xam ne ñu simple ay xel lañu mooy ñu mel ne ajaïs yi ma waxoon nga xam ne alxuraan dañ ne leen alxuraan a ngi nii yàllaa ko wax leen dël yi ci yàlla digle ak tiitle yi mu ci tiitle ak tëkku yi ñu gëmee ko noonu ne leen àjjana ak safara ni ko alxuraan waxee la demee ñu gëmee ko noonu ñooñu seen ngëm wax boo xamee ne leneen lu koy dindi dikkul rek seen ngëm lu sotti la te ñoom ñi li gën a bari ci ñooñu bu ñu posé seen bopp ay question bu ñu ne nangamat moo tax seen ngëm itam di am wet goo xam ne dana dër goo xam ne moo leen di yóbbu àjjana moo tax ñu ne ñi gën a bari ci waa àjjana ñu mel noonu la ndax du ñu am seen sikk sàkk feeg keneen ñëwul jóge ci àll ba rek bëgg a jax-jaxal seen xel dañuy sax ca lañ saxoon ngëm nag foog war na dafa mel ne garab bu sax war na am lu koy suuqat war na am lu koy bay di ko jubbanti di ci sotti ndox di leeral fi mu nekk noonu la ngëm demee bu fekkee dañ ko bàyyi rek day mel ne garab googu nga xam ne dafa sax ci àll bi bu bàyyi mu ñëwee lekk ko bu ngelaw li ñëwee daaneel ko léeg-léeg mu mar ndax du taw mu dem ba xob yi wow wala mu dee noonu la ngëm mel ngëm itam ci gëm dafa war a am lu dend ak moom di ko disi ba faw lu dend ak moom di ko disi ay xeet lañu waxtu woo xamee ne di koy disi ne ko ba ngëm di àgg ci tar doomu aadama pare na léegi kon pour def tadxiya bu mu doon maanaam sacrifice nga xam ne ngëmam léegi jaral na ko sacrifice maanaam jaral na ko jaay alalam wala ñàkk bakkanam wala sonal boppam coono boo xam ne bii jëralu ko keneen loolu li ñu misaal moo di saxaaba yi bi ñu gàddaay bul dem Madina bi ñu nekkee Màkka lu nekk woon nañ leen ko ngir seen ngëm googu ngir bëgg ñu génn ca ñu nga ci xam ne nit ñu dëkkul Màkka lañu ay doxandéem lañu woon amuñu ku leen aar ak jaam yi nga xam ne dañ leen a jëndoon moom leen seeni boroom nekk fa te gëmuñu di leen mbugal mu ngeen dégg ak mu ngeen gis di leen naq ci ay ndox di leen jaaxaanal futti leen ci naaj wu tàng di leen sëf ay doj bari ci ñoo xam ne dañ leen a rey ku ñu wax Yaasir ak Sumayya soxnaam muy yaayi Ammaar ak baayam dañ leen a rey Ammaar ibnu Yaasir mbugal nañ ko mbugal mu tar naan ko
weddil Muhammad wala xas ko bi nga xamee ne mbugal ma dem na ba tar ba xamatul fu mu nekk lamiñam rëcc na tudd loo xam ne bëgg ko woon a tudd ba mu ko defee ñu bàyyi ko bi mu toogee ba xelam dellu si mu am tiit moo xam ne jàq na jàppe na boppam ci ñi nga xam ne faaw ñu mbugal leen bi mu demee ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam daal di ko koy wax mu ne ko in aadu fa ud buñ dellootee ci mbugal mi rek waxal loolu waaye loolu lépp bi ko Ammar di wax it xolam moom fa mu nekkoon ci ngëm mu nga fa déng lu néew néew mettit bi nag dem na ba domine ko ba xamatul li mu wax lan la bi mu koy wax noonu ko yonent bi tontoo ay alquran wàcc ne man kafara billahi min baadi imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min allah képp koo xam ne gëm nga yàlla ba noppi delluwaat gannaaw weddi ko merum yàlla dal na ci sa kaw waaye nag waxuma koo xam ne dañ koo forcé waxloo ko li nga ko waxloo te ba mu koy wax xolam andu ca kon Ammar daal di xam ne moom am na ab mucc te am na maxrajan génn na ci la mu xalaatoon ngëm war a dëgër gi mu war a dëgër fii ji suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam mu di ñu defal ni mu doon defal saaba yi nga xam ne fu ñu toll ngëm gi day gën a bees ci seen xol ndax waxtu woo xamee ne lu bees am na bu dee lu rëy lu mu rëy mu xamal leen fa mu tàbbi ci kattanu yàlla ak coobareel yàlla akuk nameelam xamal leen xikam ba ca juddoo ak lan lay jëriñ jullit ñi ak fu mu leen féete loolu di lu continuer sax ak ñoom yonent bi jaaral leen ci wet googu ba nga xam ne ñoom kenn ku ci nekk foo toog da ngay mel ne yaa ngi janloog aras ak kursi yu janloog safara ak ajjana ci njàngale moom mi leen yonent bi saxoo di leen ko jàngal ba nga xam ne bu ñu toogee fu mu toog bu waxul woon ñi di ko déglu it ñi ngi yéeg ci yàlla fu ñu toll seen xola ngi gën a set ñooñu loolu mooy li nga xam ne moo leen doon difi moo doon dundal seen ngëm di ko gën a dëgëral ba fu ñu toll pare nañu pour jaay seen bakkan jaay seen alal jaay seen kër jaay seen doom ak seen lépp ngir jëndeek ëllëg ndax li nga xam ne mooy ëllëg te ñu di ko nettali ñun ñoom amatuñ ca dégg rek dafa mel ne que dem nañ ba jàkkaarloog moom foon ko mu xeeñ leen ñu lamb ko mos ko xam lu mu saf noonu la meloon ci ñoom ngir chance bi ñu amoon te ñeneen ñi amuñu ko muy dund gi ñu doon dund ak Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu di leen yee l'imam Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mësula dañ dinu jàngal ba picc sax bu naawee mu xamal ni ci xam-xam boo xam ne keneen ku dul noonu du ko xam kon ngëm dafa am toujours lu war a nekk ci wetam di ko difi di ko dundal di ko màndal waxtu maree waxtu xiifee waxtu sonnee mu noppal ko loolu la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bàyyi na fi yu bari ci yoo xam ne moo nuy difee noonu suñu ngëm ndax yooyu yëpp buñ ko seetee bi ci mujj gën ci am solo daanu ca dem moo di sëriñ boo xam ne mooy cheikhul murabbi bu ma di sëriñ moom la ñuy mujjee waaye bokk na ci tafakkur lan la méditation la ko tubaab bi wax mooy xalaat nekk di xalaat nag dafa am ay charte yu ko jiitu nit ki na jàng wala na laajte ba xam ne du xalaat lu mu warul a xalaat la mu war a xalaat lay xalaat li mu war a xalaat lan la lay xalaat li passé ci dundam te jaamu ko yàlla muy delloo si perte googu ci xolam di ko naqarlu di ko jéem a dabaatal nay xalaat ñi nga xam ne suñu borom def na leen ñi ko féete suuf gën koo ñàkk chance ci adduna wala gën koo ñàkk iman ndax muy sant yàlla di xalaat balaa yi nga xam ne suñu borom teg na ko yeneen i jëmm te moom tegu ko muy sant yàlla bu ko defee muy xalaat xéewal gi ko yàlla xéewal dana tax muy gën a bëgg yàlla ndax ki nga xam ne moo lay defal lu baax di la defal li la neex di la defal lëggën di la ko tànnal toujours da nga koy bëgg bu ko defee loolu dana gën a xëcc xolam jëmee ko ci bëgg yàlla te bëgg yàlla mooy waral ak texe daanu ci dem soobee yàlla nga xam ne kon noonu Muhammad alayhi salaam nekkee woon ak saxaaba yi di leen teqantal nga xam ne bépp xew-xew bu jóg dana leen xamal la mu doon xamal leen lu tax xamal leen la ci yàlla jublu ak ñoom seen position lan la ca war a doon fan lañ ko war a teg nan lañ ko war a defee loolu tax mépp mbir mu mag mu xew nga xam ne dana tax doomu aadama war a tiit wala mu war a jaaxle di xalaat lii lu mu doon dañ ko sant mu dellu ci boromam bu ko defee nga xam ne delloo na lépp ci boromam dara amul kàttan dara amul jëf dara amul jeexit lu dul yàlla bu ko defee lépp day dellu fi yàlla mu delloo lépp ci yàlla ba nga xam ne
amul dara loo xam ne di lu sore yàlla la ci xew-xewi adduna naka noonu bu nu àggee ca kanam daanu misaal lan mooy secret bi waxtu woo xamee ne jamono yooyu mbir yi gën a rëy te mën a dajale dëkk yu yaatu ñëpp gisandoo ko te mu gënul mën a jaaxal doomu aadama mu di njàppum jant wala njàppum weer wala kàddu gu dal wala yooyu yëpp lu ci mënti doon ak ni nga xam ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan sant ñi di ko jëfe ak nañu daan delloo si seen xel ci yooyu yëpp nga xam ne itam nit ki waxtu woo xamee ne rek lu mel ne musiba dal na ko alquran daf ko wax ne na dellu ci yàlla ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñun ñëpp yàlla nu moom te ci yàlla rek la ñuy dellu bu ko defee bu nit delloo see xelam ci yàlla xamul nan lay delloo ci yàlla ëllëg xamul fu ko yàlla di féetale ñii xew dana daal di tuuti ci moom ki amul xam-xam ki am xam-xam nag daañu jaar foo xam ne dana tax mépp mbir mu xew dana xam moom na mu koy féetale nga xam ne kon buñ seetee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee am na ñooñ kéemaan bi mu def ci lañu ko gëmee am ñoo xam ne dañ koo xamoon jëmmam xam jikkoom xam ay meloom ba mu daataan woote ne yonent la ñu ko umpale woon loolu lépp gis li mu indi mu di alquran wane ne ci yàlla la jóge ñu xool alquran ñuy gëm ndax ni ñu ko xamee woon démb muy nit ku mat di ko am xel di ko nit ku jub di nit ku rafet ay jikko ba xeeti mat yëpp jeex bu matale ko loolu tax ñu daal ne kon fii lu mu woote rek dëgg la ndax du fen ñu ne ñun de alquran bi mu indi kawtee si wax la joo xam ne benn doomu aadama mënu la wax ju rafet noonu wala ju muróog loolu lañ ko gëmee ñenn ñu seet li muy santaane ak yoon wi mu xotti ne nit ñi nañ ci jaar ñu am xel seet yoon wi la ca nekk ak la muy jërale ak fa muy jële doomu aadama ak fa mu koy yóbbu loolu tax ñu gëm loolu bii li ñuy tudde démonstration maanaam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ñi nga xam ne dañoo am xelum lépp lu ñu leen wan ñu mën koo examiner seet ko ba xam la ca jub ak la ca dëng ñun kéemaan bi moo leen tax a nangu ñun dañoo xam ay jikkoom démb ak bërki démb ak meloom nangu mu mel ni tey léegi ñu ne su fekkonte ne ñetti nit dañu ñëw ñetti doomu aadama ñu woote ne kenn ku ci nekk ne moom xaafis la maanaam ku wattu alquran la nga bëgg a xam ndax wax nañu dëgg wala déet nga ne leen man kat nangu naa li ngeen wax wedduma ko waaye kenn ku ci nekk danaa la laaj muy sa dalil ci ne xaafis nga moom ñett kenn ci ne man danaa la wan sama ijaaza bi nga xam ne ci dàq alquran ci réew mi dàq fee jàngale te ku nekk xaafis mu bindal la ijaaza bindal na ma wan la kayit bi nga gis bindum koo ko xam ko gis signature bi xam ne buwa ci ci des nga ne ko yow luy sa tegtal mu ne la man jël la naa ne xaafis quran la waaye boroomi karaama la maa ngi bokk ci awliyaullahi yi bu la soobee ma defal la kéemaan bu la neex nga ne ko yet yi soppil ma ko jaan mu def ko ba yi soppil ma ko wurus mu daal di koy def ci saasi pour tegtale na moom xaafisul quran la ba mu jeex nga ubbi mu tàmbalee ci boppu baqara tari ba jeexal ñett yooyu ñu ne kan moo ci gën a wóorle ku ci gën a wóorle ci tari rek moo ci démontré noonu la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam demee ci yonante yi ci borom xel yi daanu ko leeral bu soobee yàlla ci kanam kon ndax ki nga xam ne dafa indi ijaasa jàngalekat bi mën na ko sàcc ci moomoon ijaasa bi dafa bokk moom tur mën na ko imité itam dégg nga mën nañ ko dénk mu wane ko itam mën na neexlaate itam ñu def ko ci def kéemaan bi mën nay jabar mën na itam keneen nit koo xam ne kii dafa am ay taxayulaat yoo xam ne féewul waaye ci tari moom kenn mënu la am benn sikk ci li mu def loolu moo tax saaba yi seen xeetu ngëm bokk ci ngëm yi gënoon a dëgër kon dégg gi ñu daan dégg alquran ñu di ko jàng ba faw ci seen xel ci seen kanam ñoom it ñu daan ko jàng dëkki ko di dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di leen waar loolu moo daan suuxat seen ngëm alquran nag ñi nga xam ne nit dem na ba mën cee mandee mën cee nàmp faw mu am ñëw bu mu àgg ndax alquran géej la goo xam ne amul tàkk yemul fenn ndax bi muy wàcc
ñi nga xam ne gisuñu lu dul làmmiñu arab rek ak rafetaayu làmmiñu arab ñëpp bokk nañu saxal ne bi alquran di wàcc rafetaay bi nga xam ne moom la ay alquran yi rafet ak fii làmmiñu arab toll woon ci jamono boobu ci perfection seen diggante xel mënu koo xalaat loolu di phénomène boo xam ne ba léegi mënaguñ ko expliquer mënaguñu ne loolu nanga ma ko waral explication bi yomb na moo di ca yàlla na jógewul ci mbindeef bokk na ci rafetaayu alquran di ñu yemoon arab yëpp ñu gëmoon ak ñu di leen jullit ñëpp dañ ne woon ak njabara ci nekk ndax képp ku dégg Muhammad di tari alquran rek da ngay dal di gëm te doo ko tey ba loolu yóbbu leen woon ci ñu tere ku ko déglu ku ñu gis Muhammad di jàng alquran nga déglu ko ñu jàpp la ñoom ñu ko daan tere alquran rafetaay gi mu rafet ak neexaay gi mu neex tax ñoom seen bopp mënuñoo muñ alquran ba mu bis yonent bi nekk ci néegam di jàng guddi ñoom seen bopp bi ñu déggee baatam mënatuñoo toog ñu dal di génn seen kër di yoot ba kenn ku ci nekk suuf ci benn koñ ci néeg bi Muhammad di jànge di déglu muy tari mënatoo dem ba fajar jot bu ñu dee bi ñu dellu ñu daje ñoom ñett ñëpp ñu daje ci yoon kenn ku ci nekk yedd sa morom ñu daal di wax ne léegi kat ñun ñii gannaaw noo ngi tere ku déglu alquran kon ñu ngi koy tere bu ñu génne ñun noo ngi sàcc di ko déglu dootuñu mën a tere kenn te kon adduna bépp daañu ñëw di ko déglu kon ñëpp daañu tuub bu ñu waxee loolu ñu daal di fasante ne buñ ko defati ca ëllëg sa ba mu tàmbalee tey jàng mënuñu ko muñati ñoom ñëpp kenn ku ci nekk jaaraat fa la jaaroon ba muy ñetti yoon li ko def moo di alquran téere yi yàlla wàcc yëpp wàcce ko ci ay yonent alquran dafa wuteeg ñoom ndax différence dafa am diggante lu ñuy wax texte révélé ak texte inspiré moom téere yi maanaam yi ci boppam maanaam message bi moom la suñu borom communiqué yonent bi bu ñu ko yónni mu wax ko ci lamiñ mu nàmp moom nga xam ne ay waxinam la alquran nag noonu la dikkee ci Muhammad yokku ci benn xaraf wàññiwu ci benn xaraf noonu la ko dikkee loolu moo tax alquran wuute ak yeneen i téere yi alquran ñu ne la jur la boo xam ne amul tàkk maanaam yemuwul fenn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min xarfin min xurufi alqurani illa wa laha zahrun wa batnun wa lil batni batnun ila sab'ati abtunin xaraf koo gis ci arafi alquran yi am na biir am bitti biir ba amati beneen biir booba amati beneen biir ba muy juróom-ñaari biir juróom-ñaar daf ko wax ngir wane ne lu bari la rek waaye mu ngi ci diine amul fu mu yemee ay alquran maanaa yi ñu ci mën a génne kenn xamul nu mu toll li lay doy ci loolu moo di bi nga xamee ne alquran yéefar yi dañu ne Muhammad ci boppam rek moo ko wax waaye jógewul ci yàlla alquran daf leen a ndëkk ne leen arab ngeen ne Muhammad demul fenn fu ngeen demul xamul leen lu ngeen xamul jàngul dara yéen itam jàngu leen na ngeen fexe ba indi fukki saar yi ñëw alquran noonu nga ne Muhammad a ko wax kenn mënu ko mu ne leen indi leen wenn saar rek kenn mënu ko mu ne leen nit ak jinne yëpp suñ daje woon it duñ mën a fexe ba indi mukk téere bu ñu alquran léegi kon ñu di défi boo xam ne alquran daf koo sànni adduna bépp ñi nga xam ne bëgg nañu l'islam fay mu ngi toll ne suuf te li ñu amee ci ay alal du jeex te namuñu ci lu dul arrêté propagation l'islam pexe mu gën a gaaw ci yàq l'islam wala yàq xolu nit ñi ci ngëmu l'islam mooy ñu fexe ba sos téere boo xam ne dana xaw a niroog alquran ba nga xam ne buñ ko indi woon ñii daañu ne mel na ni ñii meluñu sax dana dugal sikk ndax yàlla moo ne bu ngeen indee téere bu nit ñi ak jinne ñëpp buñ daje woon itam buñ indi téere bu mel ne alquran te bu ngeen indi woon fukki saar wala wenn saar rek bu mel ne moom daanu nango di Muhammad ko def kon bu ñu fexe woon ba ñi nga xam ne noonu l'islam lañu bu ñu fexe woon ba confectionné ci arab ñu niroog wenn saar rek ci rafetaayam daañu dugal sikk ci xol yi nit ñi nga xam ne dañoo gëm ne alquran te yàlla la jóge saaba yi nag li tax ñoom ñu xam ci alquran loo xam ne kenn xamu ko am ci position bu ci keneen amul woon ñoom ñoo fekkee woon asbaabu nuzul yi maanaam circonstance de révélation yi xew-xew bu xew ñoom fekkee nañ ko ba aaya ji wàcc ñu xam ne lee ko tax a jóg benn ñoom seen bopp daf ci am ci ñoom ñu tukki ab xew-xew am ñu ne nii la ñu ne jógee ñu werante ci bu ñu ci werante fekk aaya wàcc na ci Muhammad xamal ko ne ko nangam kat bu xewee nangamay àtte bi bu ñooñu accès fekk aaya ji wàcc mu wan leen ko ñooñu daañu xam laaya ji li ko tax a jóg ak nu mu doxee yëpp wala jour bi nga xam ne dañ ko daan jéem a kole di ko laaj ay laaj yoo xam ne ku dul yonent doo ko xam alxuraan ñëw ne ko tontu lii
wala ndigal loo xam ne dañoo dem yonent bi ak saaba yi dañoo dem ba toll ci diggante boo xam ne xaw nañu jaaxle xamuñu nan la ñu jëfee ñu werante ku ci nekk indi sa xalaat yonent bi diisoon ñoom ku ci nekk jox ko sa xalaat te xamul ban la ci jàpp aaya ji ñëw wane ne ñu ngeen war a def bu ko defee la nga xam ne noonu la aaya ji def mooy ndigalal yàlla buñ ca doxee daañu xam ne moo gën a jub leneen lépp lu dul woon moom. ma ne woon nag ngëm li koy suuxat di ko dëgëral ci koo xam ne fekkewul jamono yooyu waxoon naa ne bokk na ci xalaat tafakkur mooy méditation di xalam say mbiri àllaaxira ti su bàmmeel maanaam sukuraat jéggi siraat bisub pang ba fa jaam ñi daje balaa si ñuy peese gisi jaam ñi gannaaw bu ñu ci jógee kenn ku nekk ak sa kër nan la sa kër di demee te doomu aadama bi ci lëndëm googu lu dul leeruk ngëmam du ko gindi seen leer yi ëppante ñii seen leer daj dëkk bi leer nañ di dox mel ne kuy dox ci bëccëg ñooñu mooy yonent yi ñii seen leer tol ne montagne ñii seen leer mel ne lampe ñii seen leer bu wees seen baaraam yi dañuy tànk nga xam ne loolu rek moo leen di gindi ma ne yonente yi nga xam ne ñoom seen leer àggoon na ci loolu ñi nga xam ne àndoon nañu ñoom te roy leen ci seen jëf te topp leen itam dañuy doon ci ñoom leer yoo xam ne du àgg ci leer yonente yi waaye leer yu màgg lay doon leer yooyu daf leen di guddee ci àdduna ak ci alaxira du nekk ba ñu dem alaxira waaye fii ci àdduna dana leen waxoon naa sànq ne ñi nga xam ne dañoo taxaw woon ak yonent bi dem nañu ba fu ñu toog bu ñu wéetee dañuy mel ne ñu ngi jànloog arash ak kursi yi jànloog lawhul mahfuz jànloog àjjana ak safara mooy ñooy ñu àgg ci daraja yi li ñuy wax yaqin moo di wóolu mooy ngëm goo xam ne dara mënatu koo féete kaw nii borom bu ñëwoon ëllëg la saa di taxaw du tax fa xolam nekkoon yokk lu néew néew du taxit lam daan jëfe mu yokk ko lu néew néew du taxit lam daan wattandiku mu gën koo wattandiku mukk nga xam ne mooy dayoo wóolute moom la ñu tuddee al yaqin xam ne yaqin googu bari nañu ci àggoon ci saxaaba yi waaye ñoom it ak li ñu baax baax ay daraja la ñu woon yu rawante daraja yooyu ñu rawante feeñoon na ci seen i jëf ñoom ci seen bopp am na xare bu ñu doon dem muy xare Tabuk xare bi gënoon a metti ci jamonoy ñàkk jamonoy xiif jamonoy mar bërëb bi ñu jëm sori trop ba tiital xol yu bari ba am ñoo xam ne ñii rocc ko nañu bañ a dem te seenu ngëm kat dara sikk sàkk amu ci bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne nañu waajal xare bi sidna Abubakar radiyallahu anhu ba mu indee li mu am teg ko ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo gis mu bari mu ne ko loo fa bàyyi mu ne ko yàlla ak yonent bi laa fa bàyyi nga xam ne kon bàyyiwu fa dara li mu amoon lépp la fab def ko ci yoonu yàlla ngir wóolu gi mu wóolu ne yàlla mooy dundal mooy rey te mooy wërsëgal te lépp lu mu def daañu ko fay ëllëg te ñu ngi toll ci jamono bu tiis boo xam ne diine ak yonent bi ak jullit ñi toll nañ ci diggante boo xam ne soxla nañu ci lañ gën a soxlaa ndimbal ci lañ gën a aajowoo ndimbal Abubakar Siddiq bu mu duggee këram lu mu fa bëgg a bàyyi rek seet ne lii bu ko jëriñoo tey ci adduna it bu ko dawaloon ci yoonu yàlla ci bis bii tey bu ëllëgee dana ko jëriñ lu ëpp loola le mu fab loola du ko fa néeg a bàyyi ba bale këram ba mu set lépp mu def ko ci yoonu yàlla sidna Umar radiyallahu anhu nit ku yew woon la ku yàlla sopp la woon dëgg la te sopp Muhammad sallallahu alayhi wasallam te gëm diine nit ku àggoon ci yaqin la ci wóolute mu def ci ijtihaadam ne alalam ji ko yàlla jox daf ko war a xaaj ci digg ba ndax yàlla soxla na tey yonent bi soxla na te dañoo war a waajal lëm bi mu xaaj ko ci digg ba bu mu indee alalam lu muy def ci ñii waajal xare bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loo fa bàyyi mu ne lu mel nii lu toll nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne seen daraja ci yàlla mu ngi demee ni seen jëf yi demee moom Abubakar ak Umar ñooñu yëgatuñu woon xiif yëgatuñu mar seetatuñu ëllëg lan la ñuy denc ngir bu ëllëgee buñ soxlaa nangam mën koo jëriñoo ndax
iman maanaam ngëm yàlla dafa lekk seen xol ba mu jeex tàkk ba seen bàyyeelatu leen xalaat boo xam ne daañu ko xalaat pour ëllëg naka noonu ñu bari ci saxaaba yi meloon nañu noonu bu ñu seetee jaar-jaar yi ñu jaar ak tolluwaay yi ñu toll nga xam ne képp ku àggul ci yaqin boo fa tolloo dara mën naa xew ci yow loo xam ne lii daañu mën a seet ëllëg mais kii kat jamono yi ñuy xare ji Badar ñetti téeméeri nit rek dem di daje ji junni nit ñoo xam ne waajal nañu xare ba nañ ko war a waajale te li leen yëkkati du dara lu dul raafal leen ñoom ñooñu ba kenn bañ a des ci ñoom ñu ñetti téeméer nga xam ne kon kenn ku ci nekk ñetti nit nga war a xeexal ñoonu yàlla ak jaay seen bopp jaay seen adduna jëndee ko alaxira tax leen ñu soobu ci loolu le nga xam ne kenn ku ci dee shahid nga xam ne daraje shahid ñoom ñëpp dañ koy xemmem kenn ku ci nekk moom ngay wut shahid mooy lan shahid mooy nit koo xam ne dafa dem topp ci yonent bi di xare ngir yëkkati baatu yàlla ba ñu rey ko kooku dañ ne amul laaj ko bàmmeel te dara jëm yomal xiyaam fa kanam yàlla dara réeréy la amul lu ñuy seetati ci lu bon ndax nit ki ba nga xamee ne génn na këram te fas yéenee dee ngir yàlla jaay na léppam fasatul yéenee dellu si ñàkk a dellu si boobu mu fas yéenee nga xam ne dara ci adduna lu nit di bëgg defatul ci seen xol amatul dara lu ñuy fàttaliku di ko bëgg wala mu di leen tax a dellu wala ñu di ko xalaat noonu seen xol sete ci léppi adduna noonu lañu sete ci léppi bàkkaar ba nga xam ne daanaka aajuwoowuñu ku leen jullee wala ku leen sang wala ku leen dara nga xam ne daraja jooju ñu am te xam ne shahid boobu moo leen koy jox kenn ku ci nekk yaa ngi ñaan sa borom boo demee am ko nga xam ne ñu gën a bari ci ñoom dañoo fasante yàlla seen borom ne ko jaay nañu leen seen dund ba fu ñu mën a yem ba nga xam ne ñu yàgg-yàgg dootuñu bu ñu dellu seetee yàllaa leen delloo si waaye du béréb boo xam ne bi ragal nañu ne ku fa àgg da nga dee ñu di ko teet ngir bañ a dee Abubakar nag ëpp na leen ci loolu ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne law wuzina imaanu abi bakrin bi imaani ahli lardi la rajaahum bu fekkonte ne ngëmuk Abubakar dañ ko teg ci plateau balance teg ngëmuk waa suuf ñëpp ci beneen plateau ngëmuk Abubakar dana leen ëpp doole ndax Abubakar moom dem na ba xalaat gi muy xalaat yàlla màgg gi yàlla màgg ci xolam ak li nekk ci kanamam ak xàq yàlla ji nga xam ne sàkku nañ ko mu sàmmoonteeg moom na mu waree te mu xam ne mënu ko tegoon na ko tiis ci xolam ba resam lii ci bopp mel na dañ ko wàjj ba nga xam ne su waxee xeetu res wu ñu wàjj mooy xeeñ nga xam ne dafa gëm ba li nga xam ne moom la ñuy wax xol bu sooy xolam dafa sooy dem na ba nga xam ne gëmatul ne dara dana waral dara gisatul dara lu dul àtte bi yàlla gisatul ne lekk dana tax a suur gisatul ne naan dana tax a màndi gisatul dara lu dul coobareel yàlla rek kon ci moom coobareel yàlla mooy tax nit màndi mooy tax nit regg mooy reyit ku dee waaye di sabab yi nga xam ne moo nekk ci àdduna gisatu ko woon mu bari ci saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam mas na ne seen ñetti fan jenn waaye dana ros si ci yéen waa joo xam ne ku bëgg xam ku bëgg a gis ku bokk ci waa àjjana na ko xool ba ñu amee ñetti fan ñu toog ca béréb ba waa àjjana tëll ñëpp xool ko ñu di ko xool aw meloom di seeni melo rek mel ni ñu mel am ko Abdullah ibnu Amr ibnu al-As ci dénkum faam ne waa ji daal danaa nemmi ko ba xam lan la wuuteeg mun ak lan la mu gënee ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tagg tëgg yi di wane ne it ne moom mu ngi dund ci àdduna te leer na ne waa àjjana ba mu demee wan ko ne daal dafa jubóo di ko waajuram ba mënul la dellu ca kër gëj kooka yaatal ko mu am ak moom ñetti fan waaye du mu seetee gisul ne genn jaamu yàlla gu muy def am na goo xam ne bii ñoom defuñu ko bi nga xamee ne nag ñetti fan yi mat na ba muy dellu xamal ko ne man kat dara taxul woon ñëw dugul yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ci yow dara mu bëggoon a seet nag ana lan ngay jëfee te man gisuma lenn looy jëfee lu wuteet lu muy jëfee waa ji wax ko ne ko waaw man de li ngeen def rek laay def waaye nag jullit bu mu yéene naa ko li ma yéene sama bopp
ñu ne teg na ca ne ko adduna bépp buñ ma ko joxoon ñu ñëw jële ko ci sama loxo du tax mu naqari ma bu fekkoon ne jox nañ ma adduna yëpp bàyyee ma ko yëpp du ma tax a bët danaa fanaan ci sama kaw lal te sama xol mere benn jullit wala bañ kenn bu ci nekk ba mu jeex Abdullah ibn Amr ibn al-As ne ko waaw kay loolu mooy li nga mën te mun mënuñu ko man day danaa julli di naafila guddi jot ba mu jeex damay fanaani naafila bëccëg it damay yendoo woor waaye nag buñ ma mayoon rek am xar ma bëcc te buñ ko nangoo ci man it mu naqari ma yow daal yàlla gënal na la ci sunu kaw ngëneel loo xam ne lu dura la loolu ba mu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njàngaleem la doon yeete ne li leen alquran waxoon ci biñ jógee ci yomal taqal jamaani suñu borom jëf na li mu jëf ngir yéen jullit ñi lépp lu leen dal bu leen ci amul naqar lépp lu ngeen ñàkk bu mu leen naqari lu ngeen am ci xéewalu adduna bi bu leen ci dëkk noonu la jullit war a mel li kay laa tahzanu ala ma fatakum wala tafrahu bima ateekum jullit bi xolam dafa war a toll foo xam ne yàlla moo koy fees del ba dootu gisati leneen lu dul yàlla lu mën a am ci adduna am gi ak ñàkk gi ñoo war a yem ci moom képp bu ko defee day nekk gor soo xam ne yàlla dong nga koy moom leneen lu dul yàlla dutu ko moom xolam dara du ci am wàll lu dul yàlla jullit bi bu melee noonu ak métier mu mën a métier woo dana ko jëfe te dana ko sellal na mu ware te dana ci am njëriñal addunaam li nga xam ne moo tax muy sabab lu dana ci am it yool boo xam ne dana toll ne bu doon jaamu yàlla te bañ a noppalu bokk na ci li nga xam ne mooy wane ne ngëm jaam dëgër na bari tuub fu mu toll di tuub bokk na ci sopp yàlla ak sopp yonent bi sopp it fépp nit ku baax sopp it jullit ñëpp ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al mar'u ma'a man ahabba jaam bu nekk yaag ña nga sopp yéene ànd ëllëg sopp yàlla nag ci xol waxtu woo xamee ne fees na xol ba leneen xajatu ca suñu boroom day muri xol bi kiiraay yi dox digganteem ak moom bu kiiraay yooyu dañee yàlla rek mooy fees xol bi suñu boroom dana dindi moomeelu lu mu doon ci xolub nit kooku ba mu des moomeelu bu yàlla bu ko defee jàkkaarloo gi muy jàkkaarloo màggu yàlla ak taaru péey ba dana tax dootu bëgg lenn ci àdduna ndax péey suñu borom bi nga xam ne xel mënu la xalaat lu rafet noonu te itam jeneer mënu la jeneer ba mu ngi ko jege am na jaam ñoo xam ne suñu borom defal na leen ñu di ko gis ndax xam ngeen ne suñu borom li mu bind te mu rafet dara ñëw ci àdduna ñii nga xam ne moo nekk malakoot la ca gën a néew gën caa ñaaw waa adduna mënuñu koo xalaat di ngeen sidna Jibril alayhi salaatu wasalaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko daan gis toog na jëmmi jamono boo xam ne gisatu ko xamatul lu muy def ndax namm ko ndax rafetaay bi nga xam ne sidna Jibril rafet na ko nga xam ne waxtu muy wax ak moom neexaayu baatam ak wax ji muy wax day tax bu ko keneen déggoon dootu bëggati dara ci adduna dootu xamante lu muy def yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu toogee jamono boobu te gisul Seydina Jibril waxtu bi nga xamee ne dellu siwaat na ci moom dafa nooyi bu baax ne ko ay Jibril yow daal ni ma la namme woon yàlla rek a ko xam mënatuma woon a toog te gisuma la mu ne ko man de maa la rawoon maa la gënoon a namm waaye nag gannaaw mënu maa ñëw ci lu dul ndigal loolu rek moo ma téye woon kon jaam bi nga xam te suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne ñetti yoon la ma sa gis Sidna Jibril ci melo wa ko yàlla bindee dëgg nga xam ne kon bu ñëw ci moom dana am melo woo xam ne moom lay dikkee ngir mu mën koo dékku mën koo gis mën a wax ak moom waaye melo wa nga xam ne moom la meloo dëgg nga xam ne noonu lañ ko bindee bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko gisee dafa xëm ndax attanu ko te Sidna Jibril kat am na yeneen i jaam yoo xam ne moom it bu leen gisoon noonu lay xëmee seey te ñoom ñëpp ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañ leen bind ndax buñ seet sirru Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoom amu ci ñoom kenn koo xam ne kii attan na ko ndax ka nga xam ne moo gën a xejj ci jaam ñi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ ko muri leen kiiraay yi dox diggante jaam ñi ak daraja Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu des juróom-ñaar fukki junniy kiiraay benn bu mu ci jógee day seey ni nga xam ne karaw buñ sànni ci safara noonu lay seeyee sopp boobu nga xam ne
waa ji nga xam ne suñu borom dindi ne kiiraayi xolam digganteem ak boromam noonu lay soppe suñu borom ba nelaw dootu ko am nelawam day néew lekkam dana néew ndax di ko xalaat waa adduna bi bu ñu waxee wax ji day naqari fi moom ba muy bëgg a waccu ku mu ci xool da ngay ñaaw ñaawaay boo xam ne dootu la bëgg a gis waaye dana nekk ci digal yàlla mu mel ni nga xam ne noonu la yeneen jaam yi ci def mel ba nga xam ne day mën a dëkk ak jaam ñi niroog ñoom ci lépp bokk ak ñoom ay jëf bokk ak ñoom ay melo te du wute ñoom ci dara nga xam ne loolu moo di meloom moo di matam loolu nga xam ne moo di al mukashafa mooy muuri kiiraayal malakoot nga xam ne bu ko suñu borom defalee ab jaam daf koy dal di jagleel yërmande ngërëmam te ngërëmam bu ko amee dootu amati benn coono ci adduna bi ci àllaaxira bokk na ci ngëm alqiyamul maanawiya nit ki gëm ko te min xaysu irtibaatuha bi qudratillahi wa bi jalalillahi la min xaysu dawaat jikko yu rafet bokk na ci ngëm jikko yu rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu toll daf ko daan jàngale te moom la melowoo woon itam naka noonu bëgg say wajur bëgg say mbokk bëgg sa mbokk jullit bëgg say dëkkandoo bëgg sa réew mépp ndax xàq yi nga xam ne moom la la yàlla teg ci sa diggante ñoom loolu bëgg gi nga koy bëgg daf lay gën a jegee yàlla ndax bu fekkee ne da nga ko bëgg te yàlla dong nga tax da nga seet ne lu nekk xàq yàllaa nga seet lépp loo gis ci adduna muy mbindeef muy dund muy lu sax muy lu ñu teg ci bërëb yàlla mi ko sàkk dafa xam xàq te dafa am anam goo xam ne gi loola yeewu na ko ci yàlla yeewu goo xam ne yeewu bu dëgër la amit anam goo xam ne daf koo yeewu ci mbindeef mi yow kon mbindeef mi wala jëmm ji ngay jan lool boo da nga war a seet ne am na anam gu mu yeewoo ci yàlla te anam googa war nga koo sàmmoo te mooy aji bind ji lu nekk kon nga sàmm ca xàq ki ko bindoon loolu mooy ormal suñu borom dëgg-dëggi ormal loolu bokk na ci rafetu jikko nga wane ko ci say dëkkaale jëflante ñoom jëflante bu rafet kenn ku ci nekk loo xam ci moom lu koy jëriñ nga wax ko lépp loo xam ci moom ci lu koy lor nga xamal ko fépp foo ko mënee dimbali nga dimbali ko bépp boo xamee ne bii mën nga koo defal lu koy jëriñ nga def ko te yàlla rek tax bu ko defee nga xam ne kon yaa ngi yóbbulu ci sa jëfi adduna yëpp waxtu woo lekkee waxtu woo naanee waxtu woo seetee nit waxtaanee feeg yéene ji nga xam ne moom la lislaam sant nga am ko ci jëf joojale yaa ngi jaamu yàlla bi nga tàmbalee xam ne ba bi nga fiy jógee kon sa jëf yi nga jëf yëpp bu ci nekk ak jaamu yàlla la te yaay soog a jox orma yi ci mbindeef yi xaqi orma ji dëgg-dëgg yaa ngi soog a sàmmonteeg moom ndax adduna lépp lu fi nekk rek yàlla indiwu ko fi neen ndax yàlla namul adduna rab wala mu raaf dafa bëgg adduna ji nekk ba waxtu wa nga xamee ne ci la ko fi jëlee bu booba jotee bu soog ko fi jëlee kon lépp loo xam ne liggéey nga ko ci ñuy defar adduna te nga xam ne bëgg adduna wala bëgg sa njëriñal adduna taxul lu dul da ngaa seet xaq yàlla loola lee ak jaamu yàlla la moo tax ñu ne amal li dunyaaka ka annaka la tamutu abada wa amal li axiratika ka annaka tamutu gadan na nga jëfal sa adduna ba mel ne doo dee mukk te nga jëfal sa alaxira ba nga xam ne buñ ne la woon ëllëg ngay dee na nga jëfe noonu ngay jëfe ndax jëf bi ngay jëfe adduna bi ca da ngay jëfal sa bopp rek boo doon jëf loo xam ne lii doo ko fekkee njëriñ li it da nga koy jëf ngir yéene jullit ñi ak jaami yàlla yi ñu jëriñoo ko loolu moo tax ñu xaraamal itam yàq yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fekk jaam boo xam ne ci saxaaba yi dafa doon jàpp muy sotti ndox mu bari mu ne ko yaa ngi yàq de mu ne ko ndax yàq ngi ci mu ne ko ah kay bu fekkoon ne da ngaa nekk ci booru géej gi di as ci géej gi di jàppit yàq tere nañ ko maanaam nga tànk ndox mu ëpp tere nañ ko ndax loolu lépp daf fekk nga bañ a ormaal lan tere bañ a sàmm orme yi ci bind lii ci li mu bind ndax boo sàmmoonteeg ormaam da nga wormaal li nga xam ne moo ko bind ndax wormaal ko moom ci jëmmam moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne kenn ci yéen bu yoroon caru garab bu mu war a jëmbat te saa tàmbalee taxaw itam bu ko mënee jëmbat balay saa di taxaw na fexe ba jëmbat ko kon wane na ne nit ki
feeg mu ngi ci àdduna dafa war a defar àdduna nag ngir àdduna nag taxul àdduna kese taxul ñu war a defar àdduna ndax àdduna ci boppam yàlla ni mu ko gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ni àdduna doyadee fi yàlla mu ngi mel ne gàtt bu ñëdd ba ñu sànni ko nee na bañ ko peeseeg laafum yoo ma dafa wat àdduna bu fekkonte ne àdduna tolloo naag laafum yoo ci diisaay ca yàlla kon benn yéefar kenn ku wedd yàlla du ci mos mukk benn góox gannaaw nag adduna noonu la ko yàlla woyefale waaye lim ci nam mu di jaam ñi nekk bu ba mu leen fiy jëlee nga xam ne keroog ba mu sàkkee adduna taxawal fi doomu aadama man nanu ne aadama mi nga xam ne noonu la ñuy waxe ci diine moo di nit fi njëkk yàlla njëkk a bind wala maa yi wax nañ coow yu bari ci aadama ndax fekkoon na ay nit yu bari nekk fi wala moom moo fi njëkk a nekk nit ñëm fekkoon ndax ay nit lañ leen mën a tuddi dëgg-dëgg wala duñu ay nit wala bu ñu dee ay nit ndax nit ñu yeeyoo turu nit lañu wala yeeyoowuñ ko li mën a am ak lu mu ci mën a doon daje nañ ci ne nit ki nga xam ne ci moom la soqi koo nit ñi ci adduna ba léegi kooku la ñu tuddee aadama te kooku yonent la bu ñu yónni woon ci kaw suuf bi nga xamee ne suñu borom xamal ne malaayika yi ne leen danaa sàkk ku ma wuutu ci kaw suuf ñu xam ne doomu aadama lay doon ndax ay malaayika ñoo daan nekkal yàlla ci kaw suuf ak yeneen i mbindeef yoo xam ne du ñuy doomu aadama bi nga xamee ne nag wane na ne ki nga xam ne moo tax ñu sàkk béréb bi te ma di ko fi indi malaayika xam ñi fi njëkkoon a nekk li ñu daan jëfee lépp ñu xam ne bu doomu aadama bu aadama ñëwee itam moom ak i sëtam loola la ñuy jëfe ñu ne ko yàlla yow kat fii boo fi indee koo xam ne kii daf fii moy di fi tuur deret di fi génne sobe du yell ñun ñi nga xam ne duñu lekk duñu naan sàbbal rek ak jaamu la ñuy dëkkee ñun nga fi war a teg suñu borom xamal leen ne leen suuf si secret laa ko fi indee te dugal naa ci biiram loo xam ne aadama ak i sëtam rek ñoo mën a dindi secret yooyu aadama ak i sëtam rek ñoo mën a wane xikam bi nga xam ne moo tax ma bind suuf nga xam ne suuf dafa daal di mel ne kon bato boo xam ne dafa war a tukkee fii jëm béréb sàngam ñu prévoir ci biir bato bi nit ñi ci nekk ak ñi fiy juddu ci diggante boobu may àgg foofa ak li ñuy aajowoo ci ay yére tawat yi nga xam ne dana fi xew buñ tolloo béréb sàngam ak la koy faj ak bu ñu baree la leen di dundal ak ñi fiy sëkk yëpp la nga xam ne moom lañ ca war a jëriñoo ak nañ ko war a jëfee yëpp ba boobu may àgg fa mu jëm tax ñu daan wattandiku fépp foo xam ne àjjana adduna ju nax ma nga fa ji ñu mënu la lijjanti ñu dawak seen diine ngir mucc loolu tax sëñ Tuubaa ne wa man yusharikum unaasi izzin yakun sharikuhum gadan fi zullin képp ku bokk ñoom seen teraange bi fii tey ëllëg da nga bokk ñoom seen toroxte ja yawmal qiyaama te adduna kat li muy naqari tàqalikoog moomu si gën a naqari tàqalikoog adduna gannaaw yi ma misaaloon nga gis ne nit bu fekkee ni mu ngi dund ci adduna li mu am lépp fi la ko bàyyi li mu am lépp ci adduna la ko denc muy ndeyam muy baayam muy alalam muy këram muy fasam muy soxnaam muy sàqam muy léppam li mu am waxtu woo xam ne ñu ngi koy jëlee fi moom dana ko naqari ruu luy gestu la maanaam nafsul bahimiya laa jublu luy gestu la ci waxtu wuy génn adduna buy génn adduna yéen it ci bëggoon daan ko xalaat day dellu si ya ko metti woon jaar-jaareem jaaroon day mel ni film bu jaaraat ci yuuram ngeen ne yuur moom du taxaw mukk feeg nit kee ngi dund bu dee nelaw it mu ngi wëndeelu moom waxtu woo xamee ne toll na ci dee yooyu yëpp mooy dellu si waat ni nga xamee ne noonu la ruu gi di gestoo béréb bi nga xam ne moom la gënoon a bëgg ndax nit ku bëgg adduna la daawul xalaat yàlla bëggul dara ci yàlla adduna rek la bëgg ni nga xamee ne ku ñu fabal benn dërëm ki ñu fabal ñetti dërëm a ko ëpp naqar ki ñu fabal ñetti dërëm ki ñu fabal fukki dërëm a ko ëpp naqar ki ñu fabal fukki dërëm ki ñu fabal junne ko ëpp naqar ki la gënoon a bari la ci adduna gën la sopp adduna buy génnee adduna noonu la ruuxam di ëppee tiis ki gënoon a néewle ci adduna ki gënoon a ñàkk aju ak xolam ci adduna noonu la ko gën a néewle ay coono dama adama kon am na sos wu rëy ndax adduna amul dara lu mu fekk mu sotti ajana rek la lépp sottee waaye adduna amul dara lu fi doomu aadama fekk mu sotti kon doomu aadama moo war a sottal lépp lu mu fi jëriñoo
ñu xalaat ci jamono bi heure bi mu ko ñëw la waaw rek ci wàllu kon doomu aadama ni muy jëfe ci adduna ci wàllu bu mu war a jox addunaam ak wàllu bu mu war a jox boppam maanaam wàllu bu mu war a jox àllaxiraam waxoon naa ne nit ki mën na jëfee ci yéeneem ak ci xamam jëfin woo xam ne li muy jëf te mu di ko jëriñ ci adduna ak jaamu yàlla lay nekk ci kaw yéeneem ci kaw ni muy xalaate lépp li ne ci adduna anam ga mu yeewoo ci suñu borom ba takku ca ak anam gi mu takkoo ci moom na muy ormaale aji bind gi nga xam ne moo bind loolu ak yéene ji muy am ci sellal ci jëriñ mbindeef yi ak ni yéeneem di lambe mboolem képp koo xam ne kii kuy wax laa ilaha illallah nga ci lay àgge ci meloo woo xam ne lépp lu mu jëf rek jaamu yàlla lay doon ba ci ay nelawam ba ci ak yeewoom léppam jaamu yàlla lay doon lu tax suñu borom deful dara ci adduna mu sotti ni mu bindee adduna ni mu waxee ne juróom-benni fan bind na asamaan yi ak suuf ci juróom-benni fan te yàlla nee na innama amru ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun gannaaw yàlla bu namee dara nekk daf naan kun rek loola nekk ci fan yi ci gannaaw barkaati démb ci benn laaj bu ñu laajoon ci conférence boobu woon ci Ndar ci kun diggante kaaf geeg noon gi ak luy maanaam ak na mu demee ak luy diggaaleem ak suñu borom ak doomu aadama waaye ci li ma tax a jóg wane ne rek suñu borom lépp lu mu nam day daldi daf koy daldi amal ca nam ko neexee rek lan moo tax kon bu muy bind adduna diggante suuf ak asamaan yi biddiw yi yëpp mu ne juróom-benni fan juróom-benni fan leer na leen ni du ay fan yi muy wàññi waaye nag ay atwaar la maanaam ay étape loolu lépp day tegk la ne adduna dafay sàkk ay sabab ak aada yu mu jëf leen teeg doomu aadama ba nga xam ne lépp lu am balay sotti am na fu mu war a jaar ak sabab lu ak sàkk bu ca war te it du tëb àgg dafay toll ci ay tolluwaay ba àgg ñi nga xamee ne jënd garab bi mu toll ci di ënk ba génn toll ci di màgg dafa màggam yem mu toll ci di tóor ba di meññ ba ba muy màggat tolluwaay yooyu yëpp ba ba muy dee ba ba muy ba ba muy daanu yu ñëpp di ay tolluwaay naka noonu nit ki bu juddoo di nàmp di raam ba ba muy toll ci di jóg dox ba ba muy mag am kàttan ba ba muy kàttanam di wàññiku ba ba muy néew doole ba ba muy dee mu wane ne adduna lépp lu fi nekk doomu aadama daf ci am wàll wu war a jëfe te it lépp daf ko jaarale ci yoon woo xam ne dafa am tàmbali am jaar-jaar ba egg loolu moom la joxe ne bind na asamaan yi ak suuf yi lépp ci juróom-benni fan noppalu ñaari fan yi doomu aadama lay cox moom lay misaal wan ko ne bu dikkee ci adduna dafa war a sabab lu léppam yàlla soog ko cay fekk waaye yàlla lépp lottuk di bind dara di ci am nangami fan noonu itam gannaaw takkul dara mu sotti ci adduna li ma waxoon ne roo yi biñ tàbbee ci yaram yi dañoo tawat noonu la jëfe xoli nit ñi noonu la melal ci ak wuute am na yenn ci jëmm yoo xam ne aaju woowuñu yar maanaam soxla wuñu yar soxla wuñu jàngal mooy yonent yi ak ñeneen ñoo xam ne muuru nañ leen ak lépp te adduñ ñoom mooy ñi nga xam ne seen roo tuuti la tawat yenn ci awliya yi Cheikh Abdul Qadir Jilani ci alxoniya misaale ne ko ku mel ne Uwaysul Qarani ak ku mel ne Seydina Xadr ñu dul ñooñu da ngaa aajowoo yar bi nag mu ngi tàmbalee fa muy tàmbalee moo jiitu jàng yar moo jiitu jàng Abdullah ibnu Abbas booba xale tuuti la amagul juróom-benni at di lekk fu nekk mu teg fa loxoom tibb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kul mimma yali ko téye loxoom ñu xam ne loolu ta'dib la maanaam yar kon tàmbali ne xaat te xel matagul jàng sax jotagul kon yar moo jiitu loolu lépp yar nag nee ci la texeet nit ci aju ak texee dim ci lay aju kon yar ñi nga xam ne ñooy njëkk a gaxandu doomu aadama bi ñëwee adduna mooy ndey ak baay ak ñi mu dëkkal ñoo ci jiit ñoom la seen xaq seen dawaar seen war-war ñoo njëkk a taxaw seen war-war a njëkk a taxaw loolu dana wane ne responsabilité wajur ci doomam lu réeréew la
ndax dana layoog moom ëllëg lu tax ba ma juddoo tuddi woo ma tur l'islam wu rafet dana layoog moom lu tax yaruloo ma yarul islam bu mat dana layoog moom lu tax teguloo ma ci yoonu jub dana layoog moom lu tax ba ma matee denculoo ma dana layoog moom layo yu bari yoo xam ne yii ñu ci sàggan kooka dana ko yey